teelu leeno yéen waa Sénégal teelu leeno ñun bëgguñu ngeen gaañoo. Seck xam nga ni namoon naa la de. gëj a gisee ci Seck Sam. mais nag Seck gis nga woy wi ngay woy nii. ki ko moom muy Souleymane Faye. waaw dina la yóbbu fi mbaxane doone. déedéet yow Souleymane sama papa la. Faye guddal fan dundal ba say may di baawaan. ayca yow yàlla defal jàmm. ayca ñu ngi nuyoo di nuyu askanu Sénégal di nuyu mbokki ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew di ñaanal kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal woy dawlu yi di ñaanal Sénégal jàmm yàlla na fi yàgg Seck. waaw Sam waaw fii ñu leen daan nuyoo. waaw ci Tacko TV. ci diggante Seck ak Sam. waaw li xam nga. waaw ci lii la ñuy dox. en tout cas namoon nañ leen. waaye ñoo leen raw. waaw Sam dëkk bi dëgër na. Seck da ngay bëgg fukk juróom doo ko am. Sam bi may ñëw damaa dox te ñaar fukk laa waroon a paas. nga dox damaa dox ndax ñaar fukki mën naa jar café. fukki dërëmu man café sama xel fi mu ne Samb daa nekk ci xaru. ci lan. xaru Seck Samb soxla soo mënut a faj nag looy def ci dëkk bi. Seck dem ci gaal yee ko gën mën nga am sens egg. Samb bàyyil ma xaru rek dem ci gaal yi xaru la bàyyil ma xaru rek. non du xaru de. Samb bàyyil ma xaru. foo joxee 400000 ba 500000 xaru woo yaa ngi am yaakaar. xaru bi bu gën a gaaw. xaru bu gën a gaaw. bu gën a gaaw bu gën a sedd te gën a gaaw. dem rek daal di yéeg ci étage tëb. Samb da ngay bàcc da ngay toj. kon yow xaru woo waaye yow yëngal leen Adji Sarr daa bëggoon a xaru. ay Samb di kat dina. xoolal Samb Adji Sarr lu ko dellu muy xaru. maanaam est-ce que bànkul nag ndax nag fan yëpp kenn dégg ko mu jékki-jékki rek jël benn soleil rek taal ca biir néeg ba di jëf-jëfi rek ñu ne xaru na mu daw génn. Sarr loolu yaram daw na de. de xanaa daa gëj ak kii wéef. dañ koo gëj a wéef bal leen ma loolu ñoom ñooñu noonu. ay bul dem n'y va pas. xaaral Sonko falu waaye dégg naa Sonko bokk na. nga ni. dégg naa ko de. Seck gëwuma loolu de. dégg naa ko de. Seck man gëwuma ko. ay Sonko bu bokkee. ay bu bokkee. li gaay naan faaxi fii bëri feeling bandi. bu may nee bëri dëkk bi yëngu. Sonko bu nee bëri yow Sonko mu campagne rek. Seck imagine nga libération Sonko imagine nga. yee loolu événementiel la mais Sonko du bokk. Sonko du bokk. gëmuma ko. so gars yi dafewul noonu sax. gëmuma ko. Sonko gañ jël lay def Sonko du bokk. gëmuma man li ma jaaxal mooy Sonko weex na dungu de. waaw Sonko weex na dungu torop. sa xarit ba. sama xarit ba. ndeysaan. sa waay barke Seydina Muhammad xanaa moom Sonko ñoo fondoo. man xam naa loolu. Sonko dafa yàgg a weex dungu ndax Sonko gis nga bi mu nekkee liir. bu masaana tëdd noonu ci hôpital ci liir yi noonu. waaw liir bu jooy sax bu ñëwee moom lañ koy jiiñ. kon de mënoon naa peinture dunkam. mais nag ànd naag histoire tamit. ndax jour xew ma li may nekk liir maire dañ doon xeex ak xuloo. histoire laa lay wax. Seck xanaa. sama xarit la Sonko Ousmane Sonko sama xarit la. Seck loolu da kaa topp. lii tax singale ko. tey sama xarit ba Pape maa ngi koy nuyu ak bëgg Sonko. mais Sonko mu jël réew mi sàmm Sonko mu jël réew mi sàmm. di nga gis ku ne dumm di daw. ñu naan lan la mu naan dumm. ak i jaafam nga dégg waa ji naan wal wee. mais sàmm yow xool élection. Sonko 140 ñi ci des 20 wala 20 ñii naan 20 ñii naan 0 ñii naan 1 ñii naan 2 di nga gis ku ne dung di daw nga dégg nga gis ndaamal Kajoor gi naan wal wee di jaar takki karawaat naan nii ay bu jëlee réew mi Sonko loolu yow loolu sama émotion attanu ko billaay sama émotion attanu ko man moom yàlla na ma fekk ma dem bitim réew dugg ci gaal loolu attanun ko ay loolu mais Sarr bul xaru at na am solo. Sarr bul xaru man nag li ma koy wax mooy yàllaay dogal. waa ji bu yàlla waxee nii di nga doon président kenn mënu si dara. waaw teelul rek ñun bëgguñu nga gaañu. wax dëgg yàlla réew mi jàmm ko lal. Samb te borom fetal. waaw du xeex ak borom yat. waaw mooy yenn dëgër bopp yi daan jaay sa bakkan laa. waaw yenn dëgër bopp yi tamit jaay sa askan la. te réew mi liñ fi war a waxtaanee Samb bari na trop wax dëgg yàlla réew mi neex na nit ñaa ngi lekk di naan. wax dëgg yàlla xaalis doo nga fi manqué. waaw xaalis boobu nag Seck boo ko amut nooy jëndee lekk ak na waaw mais Samb yow man fi mu ne nii
sama xel man xanaa xamoo réew mi nag loolu dundee neex na de loolu dundee ak a yomb Seck ma wax la benn affaire man léegi ñaari heure laa am ban ak ban gisoo bii damay xool ci bii heure ba mu yàgg ma xool heure ci bii waaw Samb yow xam nga seetlu moon li ñaari heure laa yor léegi foo fa la jant bi toll bii heure ban la ak bii heure ban la bii heure Sénégal la bii heure France foofu la ngéntali ñu ngi ci dëj bi wër yàlla Europe fa la ngéntali ne ngeen baal ma de ngeen baal ma waxuma ko pour mu ñaaw fee ngénte la fa la ñuy tuddee xale fa la ñuy tuddee dëj baa ngi nii barki sëñ koo gis ma ngay jooy ba pare fa la ñay bi dee ku fa yendu añ ku fa fanaan reer foofu ca bitim réew déggatil lii ma ni bitim réew fa la ñay bi dee ku fa yendu añ ku fa fanaan reer mooy fu neex waay dagg waaw fa la ñay bi dee Seck fu ñay dee Seck boo fa lekkut ndawal yow la neex Sénégal yàlla na yàgg yàlla na fi jàmm yàgg amiin waay yàlla na ñëpp am jàmm ñëpp am ñu jàmm ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ndeysaan ngeen baal nu àq waaye tey Sonko président waaye tey aju saar mu xaru man mii de wax naa leen bu Sonko ne président du ma ni dungu de waaye naa def leneen man moom du ma ni dung mais dinaa ni dang Sam boo nee dungu nag bari nga karaw de du ma ni dung mais bari nga karaw de gisoo ma ni ma jëxame ay Sam soo xarit bi Seck gën a gisee bu ay xam nga ni namoon naa